asalaamaaleykum mbokk yi ñu amaan mbégte lool dikkaate yéen ci xibaaru météo tey yi ci àjjuma bi yi fi gën a fees comme démb ni ñu ko waxee woon ñu ngi commencé waat ci géej gi ba tey parce que à part ngelaw li nga xam amoon nañ ko démb amoon na ngelaw loo xam ne beneen ci biir géej gi diggante Grande Côte bi diggante Ndar ba Ndakaaru Petite Côte bi foofu ba côté Casamance sax dafa na fa laal tuuti ngelaw loo xam mën naa daw ñeent fukki kilomètres par waxtu loolu dañ ko commencé tey jii ci guddi ci 3 heures du matin tey samedi bi ba suba ci ëllëg ci 11 heures comme boog nañu bàyyi xel bu baax ci xibaaru météo ba bala ñuy dem géej ñu xool na nataal niir yi nu muy demee ci guddi àjjuma gi ak jëm samedi asamaan si daanaka bëriwul ay niir comme démb mais ngelaw li nga xam day upp dugg ci réew mi maanaam ngelaw mbooy ak tàngoor bi daf daanaka laal na côté waaxi ndakaaru yi parce que ngelaw li nga xam day indi sedd bi jóge Europe daanaka du egsi bu baax ci ndakaaru ak Ndar ak Ziguinchor ba tax na tàngaay la ñuy gën a ràññeele ci gox-goxaan yi loolu sax mooy tax tey ji ci guddi jëm ci ëllëg tàngaay bi nga xam ne dañ ko daan am daanaka xaw na am tuuti tàngaayu guddi parce que sedd bi wàññeeku na bu baax ci gox-goxaan yi diggante Ndar Ndakaaru ak Mbuur parce que Mbuur sax mooy gën a tàng ci guddi tey gi ñaar fukki degré ak ñeent moom ak Kaolack ak Diourbel Ndakaaru na am ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré ak benn ñu am ko fële ci Ziguinchor fii xaw a tane tuuti rek ci guddi gi mooy Kaffrine ak Kolda mu am fukki degré ak juróom-ñeent fukki degré ak juróom-ñeent tam ñu am ko Podor li ci des yëpp ñaar fukki degré ak lu tegal la ñu am ñaar fukki degré yooyu sax nañ ko am diggante Louga ak Linguère ñaar fukki degré tam ñu am ko Matam bu ñu demee ba ci diggante Bakel ak Tambacounda ñaar fukki degré ak ñaar la ñuy am fukki degré ak ñeent ñu am ko fële juróom-ñeent ñu am ko fële ca Kédougou bu ñu demee ba ci samedi bi ñu xool nu muy tëddee samedi bi dina xam naa ne tàngaay bi dina fees lool mais Dakar daal mooy xaw a tane parce que démb Dakar amoon na fanweeri degré ak ñeent mais li ñuy xaar bi yoon ñaar fukki degré juróom-ñett la ñu am Dakar tàngaay wàññeeku na tuuti fanweeri degré juróom-ñaar mooy gën a tàng ci bëccëg bi diggante Tambacounda ak Kaffrine bu ñu demee ba ci digg réew bi foofu fanweeri degré juróom la ñu am ci gox-goxaan yu bëri Thiès daal moo fi am fanweeri degré ak ñett fanweeri degré ak ñaar ñu am ko fële ca Ndar ci côté Casamance fanweeri degré ak ñett la ñu am Ziguinchor fanweeri degré ak juróom benn ñu am ko fële ca Sédhiou fanweeri degré juróom ñaar ñu am ko Kolda fële ca Kédougou na am fanweeri degré juróom benn moom ak Bakel ñooy yem fële ca Matam na am fanweeri degré ak ñeent ak asamaan soo xam dina leer lool surtout ci côté penku réew mi ay niir yoo xam ne xaw a yem nañu am ci côté bët saalum réew mi donc bu ñu ko tënkee dañuy bamtuwaat rek xibaaru météo bi nga xam ci wàllu géej gi la xëy nga yéeg yoo xam ne na am ngelaw tey ji ci guddi ci 3 heures du matin ba ëllëg ci samedi bi ci 11 heures donc nañ ci bàyyi xel bu baax bala ñuy dem géej donc mbokk loolu la ñu indiloon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam